aleykum mbokk mi maa ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di leen baal àq di leen baalu àq ci weeru koor wu sell wi leen siyaare ñëpp nag di wax ne maa ngi gis ñi nga xam ne ñu am soxla di ko laaj ku leen ko dugalal li sooba suñu borom dañ leen ko dugalal lu wér dama dugal benn sa marque muy Woma Ramayta mën nga ko bind juróom-ñaari yoon takk ndax boo dóoree bal yow day mel ne dóoroo la leen dóor léegi nag gardien bi am ku laajte dugg na commentaire laajte ne moom gardien bii la daa bëgg loo xam ne bal du ko romb fekk ndeysaan ma liggéeyoon ci benn ba teg ko léegi dama koy décortiquer dindi ko muy doomu gura bu nekkee bu ndaw baax na nga wu ko takk sa digg waaye incha allahu taala boo ko defee bal mën na laa bañ a romb bu soobu suñ borom ndax li ñu koy def yëpp suñu borom mi ngi suturaal da koy takk sa ndigg nag comme niñ ko defee nii ci ŋàlli gura bi nga képp ko ci aw ko takk ko sa ndigg yow gardien bi yow muy déglu te soxla loolu bal bañ laa romb waaye nag bu dee comme sa marque boobu ma dugal bu fekkee da nga ko takk sa marque bu wóor comme boobu noonu nag mën naa nekk problème waaw parce que tamit wala ñu jël bal sànni sa camp même soo ko takkee ñu jël bal sànni si sa camp boobaa day toj parce que loolu tamit day toj camp waaye bii nag moom sama liggéey la sama secret la waaye comme laaj nga ko incha allah taala dinaa la ko jox du ma koy bind ma koy lembe nga xool moo ngi nii lu yomb la nag jëfewut nii la yombee jëfewut mi ngi nii gis nga kaat mii bu ko defee nga jël ko lem ko dugal ko ci ngàddu gura la mos ko ba mu kii nga takk ko ci sa ndigg incha allah bal mën na laa romb fii kaat waaw ñetti tomb ci suuf ñetti tomb ci kaw yëpp nga tëje ko nii gis nga boo ko defee rek bu soobu suñu borom takk sa ndigg yow gardien bii laaj loolu bal mën na laa bañ a romb bu neexee suñu borom buñ ko tëjut parce que léegi ngis ko takk sa marque bu dansé fu mu laal bal bi ci sa camp yi day ñëw léeg-léeg tamit nga gis koo xam day bàyyi ba nga teg 6 mètres mu ñëw jël bal bi sànni ko ci sa camp loolu mu tojal na la bu yàgg ak yeneen ay dërëm sànni ko ci camp yu bëri li nga ko am na luñ ciy wax sànni ko ci camp lépp day toj camp dinaa fatax naa làkk fataxan mu bii nan day ubbi camp yooyu yëpp daal bu fekkee ne suñu borom mosoon ba nga takk ko te yooyu yëpp dajewoo ko xam yooyu benn yow moom sa encaissé moom mën ngaa bañ a encaissé macha allah ñoo ngi leen di siyaara baax bu dee fàtte abonné si Kéemaan Walo TV ñoo ko moom suñu yëf la ñu leen di bàyyi xel bu baax lu ci waaye bëgg suba dañ ko dugal la am na ko ma gis mu naan lala bisa bi nopp bu wér la def naa ko 3 jours yi ma dugal yëpp wér ku ci def jàpp rek xoolaatal sa bopp ndax xam-xam borom xel la koy xam te yi may dugal yéen boo leen xoolee rek xaatim yi yëpp amul leen lu ma ciy bàyyi wala lu ma ciy juum wala lu ma ciy jaar wala dara waaw kon nag yàlla na suñu borom defal ijaaba rek ñaan muy nangu jërë ngeen jëf